salaamaaleykum mbokk yi ki ngeen di gis nag mooy Patrick Lumumba nekkoon fële ca Congo nekkoon nit ku ñuul koo xam ni da doon bañ nooteelu tubaab yi ñëw gi nii ñëw ci suñu réew di jël suñu moomeel ak li yàlla def ci suñu suuf di ko yóbbu di nu bàyyi ak loxoy kese mu toog di ko xeex waaye ñenn ci waa réewam lëkkaloo ak tubaab yi daat koy toroxal ba rey ko ba fii ñuy wax ak yéen ay yaxam sax kenn xamul fan la féete waaye loolu lan la jural waa réew ma tey mooy torox tànge goo xamante nii ba fii may wax ak yéen bokk nañ ci réewi Afrique yi gën a torox. jamono ji ñuy toroxal Patrick Lumumba nag lu ëpp ci waa réew ma ña nga toogoon di seetaan jàpp ni torox tànge gi ñooy toroxalkat ñoom seen yoon nekk ci wala ëllëg du dox ba dal ci seen kaw ndax seen ñàkk xalaat bu xóot ak seen ñàkk gis-gisu ëllëg loolu moo ko waral ñu boole kook ay soldats yoo xam ne dañ leen a tàggat ci anam goo xamante ni ak nite nekkatul ci ñoom dindi leen li di ak nite ci ñoom ba mu set wicci moo tax ñu sañ a def lu mel nii seen mbokkum nit ku ñuul koo xam ne da jóg di leen xeexal ngir ëllëg seen njariñ ak seen njariñi doom. ku xam réew moomu di Congo xam ni réew la moo xam ni ca biir suufam yàlla def na fa ay njariñ yu baree bari ndax lu mel ni or diamant pétrole ba ci portable yi ñuy jëfandikoo am na ci loo xam ni bu amul ci portable du mus a dox foofee ca suuf soosa la ko yàlla def waaye nag seetaan ñu toroxal ka leen waroon a jariñ ak ka waroon a tax ñu mën a jariñu ci njariñ yooyu la leen yàlla defal moo tax seen toroxtaange ba léegi dafay wéy te léegi lañ gën a torox. nit ku ñuul nag ñim bokkal daaru duniyaa muy nit ñu weex ñi ñenn ci seeni boroomu xam-xam ñu di leen tuddee ay gëstukat dañoo waxoon ni nit ku ñuul xelam gàtt na gàtt goo xamante ni sorewul ak rabu àll wii ñuy wax golo rawatina golo gi nga xam ni mooy chimpanzé mooy golo gi gën a yeewu ci golo yi waaye xas woowu nga xam ni xas nañ ni ko daa mel ni nit ku ñuul saa su ne day wéy di bëgg a dëggal xas woowu noonu ndax Patrick Lumumba mii jëf ju ñaaw ji ñu ko def ak la mu jural waa Congo ba léegi taxul nit ku ñuul jàng ci dara ba léegi lii Patrick Lumumba bëggoon ak lii mu doon wax képp koo xam ni wax nga ko cim réew nañ fexe faagaagal la def ko comme nii nga xamante nii noonu lañ ko def loolu nag di wane ñàkk a jàng lenn ci sa fi nga xamante nii mooy sa démb te nit nag bu amul lenn loo xam ni démbam jàngal na ko kon teyam munta wax ba mu jàkk ndax kon nit ku ñuul day wéy di dëggal xas wi nga xam ni xas nañ ko ko wala dafa war a taxaw ngir wane ni kat moom ñépp a yam der bu ñuul teewul nga am xel am xalaat waaye loolu nag du ay wax ay jëf moom moo koy wane.